dañ maa woo téléphone ne ma am na ay saay-saay yu dugg fii bi ma ñëwee nag bi ma laajtee nee nañ ma ñoom way bon tak ñu way def kii ñaaw yi dañ ci kaw miir bii lañ sote kenn moo sote bi mu sotee dugg ci kër gi ubbi buntu kër bi nii biñ ko ubbee léegi nag ñoom biñ duggee biñ ñëwee fii lañ taxaw jor benn lu mel ni rascour roof ko fii dugal ko fii kii bi pincé kii bi téq loke bi biñ ko téqee ci la buntu bi ubbee ko quoi. sa waaye ngi ci biir mais ñi mu ñëw dugg ci biir fekk ko fi yaa ngi dégg léegi nag fii lañ taxaw. gis nga seen bal yi fi mu doon dal kaay xool bali fetal yi gis nga xool nga bal yi xool nga fii leen taxaw wéeru fii leen doon per seen bali fetal yi fii nii xool nga jaasi ji ni yoroon jaasi ji kenn ko yoroon lii jaasi la après ginnaaw gi fii lay jam jaasi ji léegi jabaru booy bi di xëccoog moom porte bi quoi pour mu bàyyi porte bi ci muudu nag bi mu waajee ba pare nag ba nga xamante ne jàkkaarloog ñoo ma ci des nag ci la femme bi bàyyil porte bi. jërëjëf mbokk internet Info 7 TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Info 7 TV tey ñu ñëwaat fii ci Mbacké ci Santhie mbir mu doy waar moo xam ne ni xew na fi ki nga xam ni moom la ñuy wax Modou Bakharé Diop ku ne xam ko ci diggante marché Mbacké ak Touba wala ñiy yëngu sax ci njaayam jën ñëpp ràññee ko mbir mu doy waar tegu ci kawam ay defkatu ñaawteef yoo xam ne ni ñoo dugg ci biir këram fekku ko fa jàmmaarloo moom ba am ay gaañ-gaañ boo xam ne ni teg nañ ko ci jëmam jooju tax na nag ñu déplacé wu ñëw fii ci ab dëkkuwaayam ngir nag xam mbir mi nu mu demee ñu toog ak kenn ki nga xam ne ci famille mi la bokk nekk mag ci ki nga xam ne moom la mbir mu tege ci kawam di Massaer Diop Saer mbir mi woo nañ la li dal ci kaw Modou expliqué ne liñ demee léegi rek ñu ngi woon ci kër gi di xool fi nga xam ne defkati ñaawteef bi foofu lañ jaar ba amal lu yamal ndax mën nga ñu dikkalaat ci mbir yi ni mu demee. waaw alhamdulilah bu ñu sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur ndax mbir mi ki nga xamante ne moom la dal ci kawam ñoo bokk ndey ak baay maanaam bi mu amee ay 3 heures du matin ci la ma jabaram woo ne ma loo gaaw Modou rey nañ ko ma ne ko lu xew mu ne ma ay Samba Boy de moo dugg ci kër gi fekk ko fi ci laa taal sama oto daw ñëw bi ma ñëwee fekk naa ko si buntu kër bi mu taxaw bi mu taxawee sol benn seulement automatiquement man damaa ñëw rek xool loxo yi baaromam bii ak beneen bi ci des dagg na ba wadd ma ne ko yow lii lan la mu ne ma man daal fii laa tëdd ay 3 heures du matin ay Samba Boy dugg fi ba ma ne ñii ñan la sama jalbaat bi seex di riposte di wax ak ñoom mu ne ko ñii kay wéru laaj ñu ay sàcc lañ mu ne ko mu ne waaye yow lii la mu ne ma nii la ma def après nag ci laa man daal di taal otoom jox ko sama mag bi ne ko pour mu yóbbul ma ko hôpital man ma daal di taal sama oto automatiquement ma ne dëppaat dem wooyi police maag police ñu ànd ñëw quoi bi ñu ñëwee nag wax dëgg yàlla police it am na ci taxawaay bu am solo ñoom it ñu ngi leen ciy remercier bu baax di am wax ne wax dëgg yàlla maa ngi interpellé ca kaw ñu dooleel police nationale ak gendarmerie ndax wax dëgg yàlla it ñoom bi ñu ñëwee ñoom automatiquement ñëw nañ mais it bi ñu ñëwee wax dëgg yàlla def nañ fi liggéey bu mucc ayib gendarmerie it wax dëgg yàlla noonu may wax it autorités yi nga xam ne dañ nekk ci kaw it ñu gën leen a dooleel ndax it lii ay kii la rek ay nit la ñoo xamante ni nanguñoo liggéey ndax bi ñu ñëwee li ñu doon laaj booy bi ana xaalis bi xaalis damaa yaakaar ne boo ko joxul nit dénkoo ko liggéeyoo ko boo ko koy laajee am na leneen loo xamante ni moo la yëkkati mooy lu bon. ñuy wax ne it maanaam nañ ñu gën a jàppale ci kaaraange muy ñëpp nag du ci ñun ñim dal kese ndax it lii ñu dal nii mën na dal ñeneen waaye nag jàpp naa ne am naa yaakaar ci ne maanaam yii yëpp dana saafarawu ci li ma xalaat ndax it suñ réew yi suñ njiit yi ne suñ kanam am nañ ci ñoom yaakaar baax waaw. am nañ ko mu gaañu ay gaañu metti ci loxo gaañu lan moo ko waral jaasi la wala dañ ko dóor balu fetal la waaw jaasi yi balu fetal la waaw kii gaañu yi balu fetal la. waaw bal lañ ko dóor ci biir néeg wala dafa génn. bal bi mu génnee ci biir néeg bi dafa am benn arme bu mu yoroon ci leen dóor bal bi ci loxo bi pour mu arme bi wadd waaw ci la dóor balu fetal bi pour arme bi mu yor wadd automatiquement nag bi mu dóoree bal bi ci loxo bi ci la li mu yor wadd waaw. ndax jël nañ fi dara ci xaalis wala dañ ko gaañ rek dem. automatiquement nag jotuñ fee jël dara moom jëluñ fi dara de. non waaw ndax bi ma ñëwee automatiquement bi ma ñëwee laaj naa ko mu expliqué ma dugg ci néeg bi li fi nekkoon ci xaalis lépp yaakaar naa 90 000 la ak ñaari iPhone am yi ak xanaa xale yi waaye xaalis moom jëluñ ko fi ndax nee na ma kër gi yëpp loolu moo fi ne ci xaalis te ni ma ko waxee bi ma duggee ci kër gi ak yi ma wax yëpp ci ay tegtalam bi ma demee loolu laa dem jël xaay bi garder ko. matériel bi moom it contrôlé naa ko mais jëluñ fi dara téléphone yi it mi ngi nii ñaari iPhone yi dem naa mujj naa si jot bu loolu
ñi fi nekkoon ci kër gi tamit à part moom amul keneen koo xam ne gaañ nañ ko. waaw ñi ne woon ci kër gi wax dëgg yàlla jabar ji daal laa ci xam ne am na lu mu doon jàmbat fii ci mbagg mi te xam naa ne waa ji nga xamante ne moo ko attaqué moo frappé porte bi ci kaw femme bi quoi moo ko dóor porte bi parce que Moodu ak femme bi ñoo ne woon ci biir néeg bi ak ñaari doomam yi quoi waaw. yeneen xale yi fekk tamit. yeneen ñaari xale yi ci des muy kii nii ak Cheikh Jong dañoo tëddoon fii ci cour bi mooy foofu ñu wuyu yi jar foofu lañ tëddoon ñoom ndax tax ñoom toujours moom foofu la ñuy tëdd foofu la ñuy tëdd waaw. non ndax benn booy bi Cheikh am na ñaar ñoo xam ne dañ ko arnaagal dugal ko ci néeg bële benn néegu Mbène Ndiaye bi na ko kaay war ñu xaay bi teg jaasi fii quoi na ko kaay war ñu xaay mooy leen mën gisuma xaay bi. léegi li ma ciy dolli tuuti mooy di gën a santaat it sunu autorités yi nga toog monsieur le maire mi maa ngi koy sant di sant it Mohamed Seck mais secrétaire municipal bi di nuyu membres yi mu àndal nga xam ne ay membre conseil lañ wax dëgg yàlla mi ñun it naqar wi bokk nañ kook ñun mu honorable kii maire Galoba démb woote na ñetti yoon ci man la jot en direct mooy magam ma leen di sant di leen gërëm ndax it wax dëgg yàlla am maanaam mbir mi am nañ ci aw naqar te it buñ sañoon lii du am ma leen ci sant bu baax di leen si gërëm di wax it ne maanaam état ca kaw na leen jàppale ndax bu leen jàppalee rek kaaraange bi dina gën a yokku ndax lu mel ni maire barki démb jël na ay sécurité ay agents de ko yoo xamante ni pour ñu ñëw di ñu ko yónnee marché ñoom ñu taxaw foofu di ñu sécurité loolu dinaa leen ko féliciter di ko féliciter Mohamed Seck mais te loolu lépp ci suñ kaaraange la boo ko quoi ndax ñun dañuy liggéey ci xaalis ay marier lañ te dañuy yor xaalis à tout le temps kon nag bu président de la république déggee loolu ak premier ministre nañ leen gën a yokkal ay matuwaay ak ay moyens yoo xamante ne bii danañ mën a gën a jàppale askan wi ndax it ñoom jàmbaar lañ mais am na foo xam ne seen doole eggu fa waaw. jërëjëf. Aliou ci kër yi nga nekk xam nga Modou sa xarit la lu mel ni daal ko naka nga yéege mbir mi. waaw Mame Bara ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi dañuy sant Serigne Touba bu baax a baax di ñaanal Serigne su baax si fi nekk yàlla teral leen te oyofal yan bi ci seen kaw di wax ne rek ñun minuit démb barki démb minuit fii la ñu fekk parce que maa Xaadim mee ak Modou ñoo toogoon fii ba ay minuit bi ñu fi toogee ba ñibbi Modou moo ñu gunge ñu ñibbi bi ñu retourné ay 3 heures la ma yaayam woo magu yaayam quoi assu na ma yéende yéen a ngi tëdd waaye Modou mbeen woo na ma ba ne Modou am na ay samba boy yu dugg këram ba fi mu ne escanté nañ ko ma jóg ci laa jógee dem ba taliba parce que booba du ma mën a ñëw fii ndax xam nga fii day xaw a lëndëm ma taxaw table caabi jël taxi ci laa wooyee Sayer Sayer sax moo ma woo ci téléphone kii Modou ndax Modou moo ne ko wol ma buur mu woo ma ne ko fu ngeen nekk mu ne ma ñu ngi nii jëm jànnatu ma ne comme kii na le temps que may def nii baal ma def nee rek continuer jànnatu quoi bërki dem ba tey nag suñu bët yaa ngi nii mais xaj na loolu moo neex yàlla ndax suñu ñëw bi mënoon nañ fee ñëwee nu ne neneen parce que mënoon nañ fee ñëwee dëj yàlla tere wala ñu ñëwee fi neneen parce que lu mat 9 personnes jàkkaarloo kenn yàlla rek lañ koy sante di sant yàlla bu baax a baax di wax ni yàlla mi ñu ko defale nii te mënoon koo defee neneen ñoo ngi koy sant bu baax di sant bu baax nag suñu dëkkandoo yi nga xam ne moom lañ dëkkal parce que mbokk am na waaye dëkkandoo am na tey boo gisee ñu naan fonk leen dëkkandoo lu mënti xew ci àdduna say dëkkandoo ngay njëkk a gis kon ñi ngi sant bu baax dëkkandoo yi di sant autorités yi fi toog comme ni ko Sayer mi waxee parce que du lu jógloo leen yombul daal maanaam du lu jot rek ñu jóg waaye lu mel nii képp ku la ci fekk rek xamal ne sa nit la ndax li ma ko waxee léegi nii sëñ Mourtala noonu na ku ko fekk allié ci nitam nga bokk waaye fii ku nu fi fekk tey rek xam na ne boole nga ñu ci sa bopp kon ñoo ngi leen di ñaanal tànk yi ngeen fi ñëwee ak yi ngeen di delloo yàlla na ko yàlla def yiw yéen it yàlla gën a yaatal télé bi gën koo parce que yéen a ngi ciy dox li ngeen ci war a dox ndax lu mel nii képp ku koy tasaare rek yaa ngi utloo ñëpp kaaraange comme ni ko Sayer waxee laa koy waxee rek di ñaan daal dëkk bi suñ borom yokk fi kaaraange maanaam ñu nekk ci dëkk bi te ak yéen dëkk bi xanaa jàngul nag xam nga géwél am njàngam du sori ñoo ngi ñaan ñu gën ñoo dolli doole parce que nit amul lu may jëmmam nag parce que koo manti fonk moom fonkal sa jëm ba pare te it ay ndaw lañ te ñu ngi liggéey ci xaalis te ñu ngi dox ci dëkk bi
te it am na lu ñuy jariñ ci dëkk bi nag wax dëgg yàlla am parce que tey ñetti fan yii ñu am liggéeyun rek yaakaar naa feeñ na ci dëkk bi feeñ na aussi tamit ci marché bi kon ngeen dolli ñu kaaraange rek dolli ñoo tenir te xam ne ci njaboot gi lañ bokk daal asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. asalaamaaleykum jullee ci sant yàlla julli si yonante bi sant suñu ñaari waajur mbir moom daanaka man li ma ciy wax ñu bëriwul ndax fekkuma fi Ndar la ma fekk dama tëdd ba ay 5 heures du matin benn njaay woo ma mooy soxna Mudu Bàqara mooy mbir mu dal si kawam na ma xanaa yëgoo li xew ma ne ko déedéet mu ne ma sa waa ji dala ay sàcc ñëw ci kër gi doon xeex ak moom ba dagg loxo yi mu ne ko mu ne ma waaw ma ne ko loxo yi rek la dagg ma ne ma waaw mais taxul ma gëm na sax noonu la demee parce que Mudu dama koo xam na jàmbaar la borom jom la boo ko doon rey sax du yuuxu wala ma arrière waaw man nag mbir mi li ma ji gën a naqari mooy li ma fekkul Mbàkke su ma fekkoon Mbàkke man ci laay bokk fee mu Sayer Diop suñu grand bee toog fa laa daan toog mu toog fii ñuy waxtaan ba 2 heures du matin wala 3 heures mu gunge ma ba ci clinique bi mu dëpp ñibbisi mu ñëwee day soltaneem dem xëy kon su ma fekkoon Mbàkke ci mbir mi laay bokk waaw bu ma benn waxee loon nag ci laa jóg sol sama topp bëccëg ñëw daanaka démb heure bi laa egg si Touba ma ñëwee continuer def tout droit jànnatu après ci laa fekk ñu koy dog di dugal bloc pour opérer ko bi ñu ko opérer noonu ay 4 heures ci lañ ko dugal saal mu commencé di nelaw après bi mu yeewoo nag ñu commencé toog waxtaan ma ne ko waa sa waay mbir mi moom nan la demee nii mu ne ma man daal démb dama tëdd ba ay 3 heures du matin ay samba booy ñëw dajji porte werandaa yi maa ngi dégg bi ñuy dajji mais dama yaakaaroon ne xale yi tëdd ci werandaa yi ñooy jóg dem di say après bi ma dégluwaatee ma dégg benn waay bi na Cheikh ana Muudu booy bi na ko gisuma Muudu mu ne ko ana xaalis bi fu ñu ko def booy bi na ko man gisuma xaalis ci laa jóg Cheikh na ma xoolal ñi ay sàcc lan ma ne ko ñii koy jërul xoolal ay sàcc lan xaaral ma ñëw nee na ci la waa ji ne yéen ñëpp tëdd leen ma ne ko tëdd xaaral ma ñëw nee na ci laa génn rek sol sama génn rek ñu dajeeg man commencé di ko dur ay bal quoi nee na ci laa ricosté dugal kii mbeen soxna si biir néeg bi pour bañ ñu gaañ ko ci laa ricosté di xeex ak ñoom noonu ñu dur ko benn bal ci loxo ñaari baaram yu wadd nee na après ci laa defaat ni ñu duraanu beneen bal quoi nii daal la affaire bi demee ñu koy naqarlu bu baax a baax a baax ndax ki mu dal nii tey suñu deret la ndax suñu ñaari yaay ñoo bokk benn baay ñu di xarit di ànd ba ni doon gone ba léegi kon lu mel nii su dalee si kawam tey man la dal dalu ko mu doon lu ma naqari bu ma juróo suma àdduna ba léegi musuma am lu ma naqari te tey jii su ma fekkoon tey jii man dama leen jaay sama bakkan ndax man moom benn la waaw ñuy ñaan état Sénégal nag ñuy gën a yokk sécurité bi surtout nag fii ñu nekk nii ndax ku ne xam na ne Muudu fi mu dëkk nii dafa isolé doon jàmbaar di liggéey ñu xamee ko maanaam liggéey xëy wàcce ñëw tëdd këram amul ci kenn soxla dimul fenn kon ku ko fekk fii rek yaa ko tooñ waxuma la nag ay doomu aadama yoo xam ne ay ndaw lan war a toll ci liggéeyu amul lenn luy di seen métier lu yor seen i ngànnaay yor seen i pistolet ni fekk ni ba këram ba biir néegam di ko laaj xaalis boo xam ne comme ni ko suñu grand bee wax a Sayer xaay boo xam ne liggéeyoo ko ba ko borom di liggéey yaa ngi tëdd di nelaw muy jox 4 heures du matin dem di xëy Touba di wàcc nga ñëw bëgg koo jël ci loxoom ci noonu loolu jaaduwul loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax di wax ne maanaam lu mel nii daal war nañ ci jël ay matuwaay ba duutul amati sax Sénégal waxuma laa muy am fenn ñu ngi sant nag autorités yi fi teew yëpp di leen gërëm di leen sant yéen ñi tamit yow Baara ak sa équipe bi nga ànd ak yéen ñëpp vraiment di kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax di bokk yéen naqar wi. waaw maa ngi leen di fay di leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla jëmm jii de mënuñu koo seede leen lu dul lu baax man moom sama xarit la sama mag la sama dëkkandoo la sama lépp la di sama patron boole ci waaye wax dëgg yàlla mënuñu koo seede leen lu dul lu baax lii lépp bëgg lu neex ay dëkkandoom ak loo xamante ne nii lu dimbale jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam di liggéey te nekk ay néew su doole moo tax suñ yeboo ñu ne moo ndax lii lépp am ñun nag ñu ngi koy ñaawlu ndax wax dëgg yàlla nit koo xamante ne xamoo dara lu du dem daan sa doole dikk yor sa njaboot
ay malfaiteur jóge fële ñëw ngir néewal la doole loolu moom nekk na loo xamante ne ni lu ñuy ñaawlu la lu ñu naqari la tamit su fekkoon ne loo xamante ne lu ñuy kar la ci yoon bi dékku ko avant muy egsi ci moom kon du egsi ci moom ndax dund nañ ko ak moom te ji nañu ko tamit wax dëgg yàlla man waxuma pour lu neex kenn li ma seq ak moom ak li ma ko xamal gis ko mu di ko dundee ak doomu aadama yi loolu laa koy waxal man ku ma xam-xam ne man du ma waxantu du ma wax loo xamante ne nii leeru ma waaye Modou Bakara moom wax dëgg yàlla lii mënoon naa dal feneen fudut ci moom te xam naa ne lii bu fekkutoon lu baax li muy def ci doomu aadama yi ak li muy dimbali nit ñi kon suñu njaboot ñu ne bakkanam la ñuy jël waaye ndimbalu suñu borom ak ñaanu doomu aadama yi moo waral lii ñoo ngi koy ñaanal yàlla nag lépp loo xamante ne nii lu bon la yal na ko teggi lii nag yàlla moo xam lu tax mu am yàlla na fi yam barke sëñ Tuuba waaye du nekkut loo xamante ne nii lu mu dund ak nit ñi la wala loo xamante ne daf ko mérité déedéet moom liñ seq ak moom yëpp mënuñoo toog fii di ko wax ndax man sama xol dafa fees war na sëñ Fall su ma continuer mooy loolu. monsieur le maire ñu ngi lay nuyu tey lu mel ni daal ci kenn ci sa njaboot di Modou tey nga ñëw fii ngir masawu ko ndax mbir mi bi nga ko yëgee naka nga ko dund. jërëjëf tey dañ fi ñëw vraiment ci sunu xarit sunu mbokk sunu liggéeykat sunu am di jàmm Modou Bakara mu am ay problème fii ci fi nga xam ne nii sunu dëkk la muy ku baax ku am jom ku nangoo liggéey ñu fekk ko këram tey jii def li nga xam ne lii moom lañ waratoon def ñu koy wax masawu nag ñu ñëw tey jii ci turu monsieur le maire monsieur le ministre Gallo Ba ànd fi ak secrétaire municipal ak Ibou Diop conseil municipal ci turu conseil bi yëpp nag ku nekk xam na ni fii ci Mbàkke la bokk te maire bi mu yëgee mbir mi defe naa ni gis nga appel yi muy def suba ak ngoon mi ngi laaj nu mu def nan la ak nangam defe naa mi ngi ci yoon bi ñëw sax bu ñëwee dana fi agsi wante lii dañ koy naqarlu di ko métti lu nag ci weeru koor wi nga xam ne weeru jéggalante la bu fi lii amee ñun ñëpp ñi nga xam ñoo nekk Mbàkke defe naa ni naqar la boo xam ne bii xamuñu fi mu mën a yem sax wante nag ñu wax massa rek ci li nga xam ne lii xew na mooy ay samba boy yoo xam ni bari nañ ci dëkk bi ku nekk xam na ni Mbàkke dañuy wax dëkk yi nga xam ne yi gën a mag ci Sénégal ci la bokk département bi moo fi ëpp kon loolu bu amee fi toll nii ñaawteef yi daanaka dañuy wax ñëpp fi leen jëm si te lii ñi ngi sant yàlla ba nga xamee ni bakkan dem amu ci te loolu rek la wante mettit am na parce que ku xam ni gaañu moom fam am ci yaram ci loolu la ñuy wóor ne ay ñoo xam ni kenn xamul ñaata lan ñu ñëw fii pour rien que pour toroxal la jël sa alal loolu ku nekk xam na ni métti la kon ñu ngi koy masalu ci turu population Mbàkke bi yëpp di wax nag lii ñun dañ ciy taxaw bu baax xam ngeen ne monsieur le ministre monsieur le maire bu jógee tey jii di wax ni dëkk bi dañ ko war a leeral fu nekk mu fay dugg dëkk bi ndox mi war na fa dem dëkk bi fi mu toll nii courant bi ak ndox mi ak tali yi war nañ fi agsi pour sécurité nit ñee tax lii nag day gën a ñaax ñu encore ci fi ñu tolloon xam ngeen ni fii am na benn poste police bu ñu fi war a def defar nañ ko ba pare sax xëy na pour yaatal ko ak yokk fi indi fi personnel moo des kon loolu yëpp pour xalaat ni ñun avant lii am nañ fi yaakaar nañ ni fi ñu toll nii fii war na am sécurité def nañ koy jàmm gën def nañ ko fii ci Sancaan yi ñu ngi koy def aussi ci yeneen koñu Mbàkke yëpp kon loolu déjà ñu ngi prévoir loo xam ne lii ñun ci boppam xam nañ ni lu war a mën a jóg la lii nag population bi lañuy ñaan ak ñi nga xam ñoo fi dëkk di leen sant bu baax pour que ñu gën a àndaat encore def benn say jàppalante nekk ay mbokk parce que dafa am foo xam ne fii bu amee nit ñi war nañu mbooloo def ay comité sax ci biir koñ yi parce que tey jii bu fekkee tey jii am nga problème balaa dara am fi mu toll nii waa population war nañ jóg ñun nag loolu lañ ci xalaat fi mu toll nii pour def ay conseil de quartier yi ñu defal leen ci ay mbir yoo xam ni dafay am sécurité lii daal lu metti la lool te defe naa ne danañ ci jot ci ay matukaay yu mag fi nga xam ne nii nag sunu baat àgg na fa danañ ko yëgal ku nga xam ni war na ko mën a yëg ñu jëm ci saafara buñ ko saafara itam am na loo xam ne ay jumtukaay war nañ ko ci mën a jël parce que lii metti na lool sant nañ yàlla nag bi nga xamee ni wax dëgg yàlla mi ngi am tal-tal xëy na metti na wante mi ngi koy nettali loolu lu am solo la
kon daal ci turu maire daal ci ministre bi xëj na moom bu ñëwee dañ ci gën a taxawaat waxtaan ci bu baax a baax a baax xam ni Mbàkke daal ñoo ko bokk li nga xam ni am na fi daal métti na waa Mbàkke yëpp métti na waa conseil municipal bi yëpp loolu daal mooy li am. Mouhamed Seck secrétaire municipal commune Mbàkke di commencé comme ni ko monsieur le maire waxee premier adjoint di naqarlu li nga xamante ni moo fi am mu dal kenn ci koo xamante ni dafa am ay casquettes yu bëri ci mairie bi ndax au-delà de sa casquette de conseil municipal mooy président commission allées marché am liggéey bu bëri bu am solo bu muy dox ci mbiru dëkk bi rawatina ci fi nga xam ne moom la ko yàlla féete da muy waa marché bi. Effectivement hier bi nga ko déggee tamit si saa si bi mu électeur maire dafa woote boppam ñu ma dem fa ma ñëw fii ñu ni ma mi ngi hôpital bu ñu ko gis mu ni ma ci guddi gi mu waa ma ni ma jot naa ko waaye na xam ni incha allah tamit lépp lu si maire bi war a def muy taxawaay bi nga xam te ni maire bi war na ko taxaw pour appuyer ko dina ko def. beneen bi tamit muy fàttali nii mébétu maire bi moo nekkoon depuis l'année 2023 2024 amoon na benn liggéey bu am solo bu monsieur le maire defoon en tant que ministre de la fonction publique ñu waxtaan ak ministre bi nga xam te ne ñoom ñoo yore woon wàllu intérieur ak directeur national de la police pour que fii nga xam ne mooy Santhiane ñu def fi benn poste de police. ne boo taxawee fii da ngay gis poste de police avancé bi ñu fi def pour permettre occasion yi mel ni màggal bu amee mu am au moins ay éléments de police yu fi nekk parce que fii dafa nekk zone criminogène nekk zone d'insécurité. Pourquoi mu nekk dafa nekk zone bu am frontière ak Touba mu nekk zone bu peuplée bien vrai que maire mi ngi fi def jéego bu doy bu am solo mais ba léegi des na moo taxoon obligatoirement il faudrait que mu nekk demande na boo xam ne demande sociale mais également autorité de police sax ñoo koy wax ñoom tamit il faut que Mbàkke côté bii ni am benn second commissariat de police commissariat boobu dina mën a tax ba li nga xam ne mooy zone bi notre commissariat digne de ce nom qui pourrait également jouer son rôle dans la sécurisation de la zone loolu laa ci bëggoon yokk